tëb rëb dina rëb tëb science rëb tëb xool fu sori rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb gis nga mbaalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xaña moo dee rek day rëb rek di tëb di rëb tëb. Waouh, cette chemise, c'est très joli. Ouais, c'est vrai, chemise bi moom rafet na trop. Top. Mais vraiment, j'adorerais être carrément sexy. Loolu laa bëgg. Su ma sañoon daal robe bi dina nice de. Bien sûr. Bii dina génne sama caaj tuuti. Dina génne bu baax en plus. Te yaa soo gis nga xam naa tu es trop fashion. Non, lii moom robe bii moom bii laa tànn man. Day mooy. bii tamit dafa gàtt boo ko solee sa yaram yëpp ci biti lay nekk. Ii Penda, sexy boobu moo ma ci neex. Sexy bi moo ma ci neex. Mais sexe boobu sax mu baax. Vraiment jigéen da ngay bëri bagage. ak salañ. te bii moom gis naa boo ko solee xam nga jigéen da ngay valoriser sa yaram. bii moom boo ko solee te yi may daaneel góor yi. Ah rakk sama yow kontaan naa ci yow. da nga bëgg muy tëb. mu ngi noonu loolu laa bëgg. tëb di daal li baax na. loolu laa bëgg. waaye yow kii Penda mii lu ko dal. yow xanaa doo ma ni yow kon doo solu sexy pour sa copain bi kontaan. non yow kii di seet dafa am sax copain. Ii yow amoo copain kon. moom kii ngaa ko bu mag la. wala xamoo yooyu. mu wax ba waaye dee. bëggul loolu Anta man duma am copain soxlawu ma copain. ii yow dañ lay coacher wala nan la ak naka la nga xam ko ndax nga mën a dugg ci loolu. ak soo man yi may sol pour yow sama yaay gis na yi may sol dama am sama benn tante bu baax sama benn maam la si koñ bi nga su ma génnee suñu kër foofu laa juba directement sol lu ma neex te sama yaay musul yëg sama bon yi may sol sama yaay yëg ci dara. yow nag yaa ko sax ëpp chance parce que yow yaa man yi ñoo dëkk man ak yow ñoo dëkk yéeg wàcc la. sama yaay dafa muus de. Man. su ma koy def mu may jàpp. sa yaay du la jàpp man maa lay protéger bu la dara metti. salaamaaleykum waaw lay waaw na nga def maa ngi nii rek waaye yow naka xale bi Ça va. maa tere na man daal nelaw ma fan yëpp ndax moom laa doon tànne na macha allah moom ke bi mu jëlee garab bi moom ci kàttanu yàlla wér na alhamdulilah waaye nag dangaa sàggan bi yoon farlul waaw xale yi xam nga ne moo seen doole bariwul te lii mag du xale dëgg la de xale danga koy toppatoo di ko xool ah dëgg la moom góorgóorlu rek moom kay fagaru dinaa def rek. lépp lu ma mën moom léegi xale moom moom noonu rek waa ba natt bi nga jël si ah xam nga ko waaye tey bii nag tey léegi nag- dafa war a def ah may ma dugg fii jël sama bor bu ma lebale woon fii ñëw léegi jox la sa natt bi yow nii rek waa demal yow ci xaar joma. ma rek bu fa yàgg de mukk maa ah ngi nii di xamal ñëw. ne dama war a wër fii yëpp de waaw xaar waaw kon baax na maa ngi toog fii di la xaar ah ah ma chérie li nga sol rafet na waaye yow sañse nga merci beaucoup. ah c'est très joli oh tu me rappelles beaucoup de choses yaa ngi may fàttali samay temps waay yow bébé nii laa daan def nii laa ko daan doxal sol lu rafet góor ñi topp ma laa la wax may changé nag góor ni may changé yére xam nga ci lan la dépendre ci seen am-am ci seen taar wala sax des fois ci samay caprice maanaam dëgg la xam naa daa ulay wax xam naa si temps tojoo nga fi yow kay ku la xoolee xam ne yow tojoo nga say temps moom dëgg fa yàlla. chéri déglu moo bu baax moo xam ne luy jot nag am des de kii génn léegi amul lu mu la defalul amul lu mu la bañalul te yow xam nga ne sama moroom yi rek a fi nekk di sëy yow ñi fii ñëw doo tànn kenn koo xamee ne bii boog sax bëgg nga ko ñu may la ko di moo gën lii nga nekke xeex beeg xuloo beeg lii lépp ku nekk di ñëw nit ku nekk dafay war a am nawle ama fii yow tamit seetal sa bopp sa moroom kay ñoo fi am jëkkër yor seen kër di ko gérer ah ki génn léegi baax na de waaw bëgguma ko yaay ah bëgguma ko waa kan nga bëgg bokk ci ñuy bari ñu fii ñëw ñëpp bëgguma ci kenn yaay. ah bëgguma ci kenn
te ñoom ñëpp di ñëw te ku nekk nga wax ak moom. yaay ñoom ñoo ma sonal ñoom ñoo ma topp nag yaay ah ñoom ñoo ma sonal da fekk juuma kenn juuma kenn ñoom ñoo ma sonal la yaay luñ la toppee yow. ah yaay nag sa doom daa rafet ah. sa doom daa rafet toll ci yaay nag xam nga nag bëgguma am ak yow benn problème gis nga ni nga toogee nii yaa ñi bu bëgg a dee manqué woo dara dama bëgg nga toog rek jàpp sa ñaambur waaw ñii nag bàyyi leen rek ñuy jaabante bi ñëw ka dem ki ma bëgg nag yaay gisaguma ko kooku laa gisagul yaay xoolal damaa defe ne danga maa déggu waaye damaa defe ne li fiy ñëw yëpp mat ju nii nit boo gisagul ki nga bëgg yow ki nga bëgg kon dafa juddoogul peut-être mën na juddu mën na bañ a juddu waaye daal gisaguma ko yaay nag koo gisaguma ko sama am sœur ngay wax ki ma war a dajal pour bëgg ko yaay koo gisaguma ko ñi nag bàyyi leen ñuy ñëw ñoom ñuy ñëw yaay fekk jiw ma leen da ñoom ñoo may fekk ci fii te yaay nag damaa rafet nag mbaay ma toog defaru ba jekk waaw lekk sama kii waaw sama wërsëg waaw xajal nga say taamu waaye yow ana ki ma fi bàyyi woon. kan mère Ouleye. mais samay temps ah man de mais samay temps dafa maa jaaxal ah mu ñëw fi di wax man jékki-jékki rek mu dem man xaw ma lan moo ko dal déedéet. man de loolu la ma jaaxal fi mu ne nii man moo déggoo may nekk fi di waxtu rek damaa waaru di ah day commencé wala du ko eggali man loolu ma jaaxal fi mu ne nii man de en tout cas arrangé na ma. comme fekkuma ko fi ka ma doon séddee pour natt bi damaa ne fekkuma ko heureusement. déedéet kay waaw man de heureusement. waaw man damay ñëw génn léegi tata foo jëm. man sori ma léegi ma ñëw doo dee ko toog ci yàgg biir kër gi. maa ñëwaat léegi dem rek. tata xaw léegi ma ñëw am benn problème ah baax na. Sama da ngay toog. yow doo dem dangay taxaw. yow yaa may taxawloo sama. dangay taxaw ndax sama xaalis danga ma koy jox. booy bu ma dundaloo affaire yi. amul dund yow soo jógee di gëmloo nit ñi lu amul te yow yoroo dara laa wax sama xaalis sama loxo balaa ngaa bougé mais. sama rek booy bëgguma coow. bëgguma coow. sama xaalis laa la wax sama xaalis. jënd sa loxo. yow tey nga xam ne doo ko jënd sa loxo nga ne. kii dafa yow booy da ngay toog xaalis. sama xaalis lu ñëw. waaye yow amee na ma ko dara. amee na. loo bëgg a foofu yow. sutural sa bopp soxna si xam nañ ñoo dëkk xam nañ léegi dafa jot ma rek la sa lan moo soxla lan moo soxla lan moo soxla ay yow rey na ko waay Birane dee na waay rey na Birane ku dee Birane yaakaar naa maa ngi nii de yow bàyyi lii ñett nga fay na torop yow soo ko rayoon nag waaw su ma ko rayoon mu pet ki dafa amal njariñ société bi partisan moyen d'effort nga boo génn sama affaire yow moom yaa amul société bi njëriñ man dama jàng ba am sama bag nga naan maa kii waaye toppal fële dama foog ne yaa ma mën dama barasiku rek dama barasiku da nga bari dama barasiku da nga bari waaw gis nga sama moytu tous foog prochaine fois naa la coow doon la coow moom laa xam foog am leen benn ful la xaaral ma dem sax man ñàkk jom sàcc bi rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb mbaalu tëb ca kaw ni rës déet du ne rës xanja day rëb rek di tëb di rëb tëb